àjjuma ñaar fukki fan ak benn ci weeru mai atum 2021 mbokk yi asalaamaaleykum bisimilah ci xibaar yi. suñu leen nuyoo ba noppi li ci gën a fës bokk na ci kuréel gi nga xamante ni dafa yëngatu ci wàllu napp gi fii ci diwaanu Mbour am njiit lu bees ñu ko doon teg palaasam tey jii ci teewaayu jaraaf dëkk bi di Alaaji Badou Ndoye ak ñi nga xam ne ñoom ñooy waa mairie ak ñi nga xam ne itam ñoom ñooy kàngam yi ak autorité administrative yi ndax adjoint préfet moo fa teewoon dinañ ci ñëw ci ak yaatal ak liggéey bi nga xam ne fas yéene na ko sumb Moustapha Senghor muy liggéey boo xam ne du yomb ndax napp gi faw ñu suqali ko ci diwaanu Mbour ak li ko wër daanu àddu itam ci juróom-ñaar fukki millions yi nga xamante ne nii jox nañ ko ay jigéen yu nekk ca commune bu Diakher ki nga xam ne nag moo jiite FONGIP di Thérèse Faye Diouf moom nag li mu bëgg daal mooy fexe ba xeex ndóol rawatina bu jigéen ñi ca diwaanam daa ngeen ko ci dégg daan waat bi itam ci li nga xam ne bis bi ñu jagleel àddina si wërngal kàpp mbiru météorologie muy loo xam ne dañ ko bëgg a méngale ak wér-gi-yaram ñu ko doon màggal naka démb tax ñu profité ci jox ay jumtukaay ñi nga xam ne ñoo ciy liggéey ngir seen liggéey gën a mën a xarañ xibaaru tàggat yaram ak bitim réew moom la ñu mbaat ndàrkeppe asalaamaaleykum. yéen a ngi ci Mbour FM 96.5. mbokk yi asalaamaaleykum bisimilah ci xibaar yi di leen sant di leen gërëm ci bàyyi xel gi ngeen ñuy bàyyi xel dañ koy door ci CLPA muy kuréel goo xam ne dafay yëngatu ci wàllu napp gi fii ci diwaanu Mbour am nag njiit lu bees ñu ko doon teg palaasam tey di maanaam doon ko installé fële ca Coco Beach ci teewaayu autorités yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi ak jaraaf Badou Ndoye ñu jàpp ne nag Moustapha Senghor lay wuyoo muy ki nga xam ne moo jiite léegi CLPA bi bañ ko tabbee nag li nga xam ne mooy naal bi bëri na yan bi itam diis na ñu déglu Moustapha Senghor ci micro Mohamed Ndour Jamil. mais d'habitude damay wax ne man duma coordonnateur man maay bàyyi faalu CLPA bi ndax dañ ma fay teg kenn faluma dañ ma fay teg pour di ma yónni ma doon seen ndaw di leen doxal ay yónnante di leen doxal ay service di leen waxal di yóbbu seen kàddu ci kaw donc loolu mu doon loo xam ne aussi dama ciy jaajëfal communauté bi Mbour yëpp parce que même si renouvellement yi y avait eu des problèmes mais Mbour yëpp macha allah à l'unanimité dañ ñëw jàppale mobiliser wu na ma yow yàlla ñu soit yaay sunu candidat ñu porter sama candidature vraiment du nord au sud du ñëpp jàppale ma les imams les sages les notables l'organisation des jeunes bu mel ni kuréel gi les mariés tout ça ñëpp vraiment jàppale ma c'est ça ma force loolu moo tax tey jii may wax ne daal lépp dama leen koy delloo comme ni ma ko laajee léegi liggéey bi pour mu yomb il faut que ma dem à la base dem cueillir jël les informations taataan ko ci ñoom ku ci nekk man laaj nga wax ma sa xalaat ñu bokk ko partagé ko jaarale ko ci ICC bi yóbbu ko ci biir exécutif ñu valider ko vraiment pour ñu mën a am une bonne réussite. Moustapha Senghor njiitu CLPA bu diwaanu Mbour ñu wax ne bi ñuy amal ndaje moom la ñii di waa maire yi ñëw nañ teew ndax xam ngeen ne maire yi dafay liggéey ak ñi nga xam ne ñooy nappkat yi liggéey bu am solo ñoom ci seen wàllu bopp nag ñëw nañ ci naka la ñu fas yéene taxawee ngir jàppale napp gi ba mu mën a suqaliku Bayati Babou mooy deuxième adjoint au maire. tey dañu ñëw présider si tey ak préfet parce que dañoo wax CLPA bi préfet bu département moo ko jiite ànd ak ceeg maire ak service état bi représenté par le service départemental de la pêche. dafa amoon équipe bi fi nekkoon te Ndiaga Cissé dirigé woon ko léegi nag mu am équipe bu bees bu ñëw xam naa léegi di nga wax ak coordonnateur bi ñu ñëw nag doon leen installé pour que affaire pêche yëpp ñoom ñoo koy lijjanti. te comme nag pêche lu dox Mbour pêche a ko doxal maire yi da ciy ñëw tax ci répp lu ñuy wax maanaam il faut ñu ñëw jàppale leen c'est vrai que du compétence transférée daanaka mënuñu ko mën a dugal suñu budget mais ñun comme dañuy am ay relation de partenariat dinañ am ay ruq-ruq yoo xam ne dinañu mën a fexe ba jàppale leen ñaax leen pour que pêche bi mën a dem kanam donc loolu rek moo tax ñu ñëwoon fi tey di leen féliciter di ñaanal équipe bii di ñëw yàlla na ko yàlla jàppale ba mu réussir ñi fi jógee di leen féliciter di leen gërëm di leen sant. Bayati Babou sant nañ ko gërëm nañ ko ñu ngi leen doon junj ci bopp xibaar yi ne bi ñuy teg installé kooku nga xam ne moom mooy Moustapha Senghor palaasam ndax mooy njiitu CLPA bu bees bi xam ngeen ne jaraaf Badou Ndoye ma nga fa woon teew di kàngam ci wàllu napp yàgg liggéey di xeex lépp loo xam ne dafa soxal intérêt nappkat yi di intérêt géej gi intérêt fexe ba ñoŋal li nga xam ne mooy jóge ci biir géej gi yàgg na ci ëpp na juróom fukki at mi ngi ci di ci xeex moom jaraaf Badou Ndoye boobu nag li nga xam ne wax na ko mooy faaw ñu ut ay saafara ngir mën a suqali napp gi rawatina fii ci Petite Côte ndax sooxe na lool dañuy déglu Alaaji Badou Ndoye. yàq géej gi de yomb naa faj
su fekkoon ne dañu yaraat suñu bopp def ne Kayar def géej gi yomb amaat jën ñetti at rek géej gi naataat ñuy interdit fi monofilament tere jàppam yoos tere miin lépp loo xam ne day yàq géej gi ñu interdit ko loi ñi may appliqué ndax dafa am loo xam ne nag su fekkee da nga toog di seetaan nit ba ma tabax këram ba pare nga bëgg na ko jógeel si kër gi na koy joxaat kër gu mu dëkk état na génn si milliards yi jox nuurkat yi ña nuur li ko daan Ndar ba Casamance ñi xam ne ñoo amee monofilament mu dédommagé leen ñu jël fi monofilament indi nilon géej gi naataat wante nag bu fekkee loolu amul ñay def lu ñu neex ngoon musiba day am tamit dafa am lenn lu ma gis su fekkee ne dañ ne woon ci wàllu mbas mi li nga xamee ne mooy Sénégal te dañ leen ko lebal mais fecckat yi 5 milliards ngoon loolu lu muy niru te dëkkum mool la fa nekk ci mool matuñu asaka ci fecckat yi ngoon nag am na noo xamee ne état na seetaat ni nga xamee ne ñun ñoo yëre ndimbal mi ndaxte képp ku réer ñay ko seet xale bu dawee nëbbu ji tefes lay feeñe ndax su ñëwee dem géej am jën am xaalis yóbbu te it boo teeree mais soog a jaay ngoon nag am na noo xamee ne war nañu seetaat li ngay moo xam ne ndimbalu mooy man sama gaal dem na géej teer jàpp weraw mais ñaar fukki pañe weraw ak juróom ñaar pañe 17000 ma tegaat si 34000 mu yaa Salimata Sarr ak yaa Maram Ndaw ndaxte amuñu woon muy 493000 ngoon na kii def loolu si ndimbal waxtuma laa bu gaal gi teeree yebbikat yi koy yebbu ak yenukat yi koy yen te dama ne képp kuy tere bant gaal di dem bay mën a gis bulletin réunion odlog ci biir ngoon nga war a mën a gis oto bu ebbi oto camion bu ebbi bante yóbbu waaw oto bi eb camion yi bant di ko yóbbu nga gis nit ki lekk bulet héroïne def koy danka def ko ci biiram lekk nga jàpp ga waaye bu la camion rombee nga war kaa mën a jàpp nañ góorgóorlu yaraat sunu bopp amaat jën ndax sunu njaboot fekk fi dara. Jaraaf Badou Ndoye ñu koy sant di ko gërëm ne si ñëw ak yéen ci li des ci xibaar yi. yéen a ngi ci Mbour FM 96.5. ñu ngi leen ko doon junj ci bopp bi juróom-ñaar fukki million la ñu yëkkati jox ko ay jigéen yi nga xam ne ñoo nekk ca commune bu Jareer liñ ci namm nag mooy fexe daal ba jigéen ñi ñu teg leen foofu ñu toog bañ a dem Dakar di fa liggéey ak def yeneen ñu am loo xam ne moom la ñu mën a suturloo am liggéey yoo xam ne ci la ñu mën a jàpp ba dootuñu tëjati seen i kër di dem fi nga xam ne moom mooy Ndakaaru bëgg nañ itam ñu fexe ba lépp loo xam ne dafa soxal ndóol ñu xeex ko foofu nga xam ne mooy Jareer ka jiite nag FONGIP di Thérèse Faye Diouf mooy seen maire moo ñëwoon jëbbal si leen financement yooyu la ñu déglu ko ñu micro sunu naatango Alioune Ba. lu ñu fi andi tey lenn la FONGIP moo ànd ak UMSEC ak seen directeur général Ousmane Thiongaan nga xam ne barki démb ñu ngi woon Diofior mu joxe fa 60 millions tey ñu ànd fii ci commune Jareer pour génnee financement 70 millions boo xam ne dañ ni koy jagleel jigéen ñi ndaw ñi góor ñi mag ñi artisan yeeg tailleur yeeg képp koo xamante ne yaa ngi ci biir gox bi nekk ci secteur formel wala informel te am activité yoo mën a def. xam ngeen lu tax ñu def ko président Macky Sall dafa teg PAP 2A ne relance de l'économie ne gannaaw bi nga xam ne dañoo jóge ci Covid 19 marché yi ñu tëjoon ko. tukki yi mënatul nekk kenn amatul possibilité mën a génn sa kër pour doxi sa soxla ba ñëw bi loolu weesoo mu teg li ñuy wax plan de relance de l'économie FONGIP assuré mécanisme bi nga xamante ne moom la état Sénégal signé ak li nga xam moom mooy banque yi pour accompagner secteur formel bi ak informel bi ñu ciy liggéey bu am solo directeur yeeg li ko jëlee ci secteur général ba ñëpp kenn toogatul guddeeg bëccëg FONGIP ñu ngi ci ay réunion ak Banque mondiale FONGIP ñu ngi ay réunion ADPME FONGIP ñu ngi ay réunion programme 100 000 logements FONGIP ñu ngi ci ay réunion ci ay projet yu nekk ñi bëgg a ubbi compte yi dem ubbi ñi bëgg a def prêt ñu lebal leen ñu dem liggéey ñu fay man neewuma bëggatuma benn ndaw dem ci beneen dëkk fii ci commune bi waaye su ma sañoon lépp lu ndaw di jëlee fi di jóge ci commune bi di ko wuti ci beneen dëkk mu am ci commune Jareer bi ndax nag suñu dëkk bi ñun ñoo ko mën a développer suñu bopp keneen du
fi jóge ñëw fii di ko développé ñun ñoo mën a toog fii lijjante ko ànd ak nit ñi liggéey ko yàlla may ñu ci ndam parce que lépp lu am Dakar mën na am fii. loolu bu passé buñ fi jógee dinañ dem léegi ubbi li nga xam ne moom mooy guichet bi képp kuy jigéen képp koo xam ne ndaw nga aussi boo leen ñibbee rendre leen compte ñi nga xam ne ñoom ñooy population bi ñu xam ne aussi liggéey bi xëy na dañuy tàmbale ak yéen rek waaye du pour ndamoo sax waaye FONGIP moom foog naa ni que xaalis bu ñuy dugal ci mutuelle yi bari na torop waaye nag Sénégal da di 557 communes te 557 communes yooyu ku ci ne am nga cër ci liggéeyu FONGIP moo tax dinañ ci ànd ak UNICEF wax na ko léegi li nga xam ne moom la ñuy xaar bu mu ñëwee dinañ leen dugalal beneen li ñu 1 milliard pour ñu mën a accompagner collectivité territoriale yu bëri ci biir Sénégal. fàttewuma aussi ki nga xam ne moom mooy suñu sœur nag madame Sow Seynabou Mbaye bu mekk la Sine ndax aussi béy ci sa weewu tànk ba tax na ñun aussi dinañ am ligne bu fa dugal pour accompagner jigéen ñi ci département bi accompagner aussi ndaw ñi ak ñëpp. bu loolu passé damay gërëmaat ñëpp rek tënk ko ci français. Je voudrais remercier monsieur le sous-préfet de Tataguine pour sa disponibilité, pour son accompagnement constant et surtout son dévouement pour le développement de l'arrondissement. Monsieur le sous-préfet, vous avez les remerciements de toute la population de Diarère. Aujourd'hui, la cérémonie qui nous réunit, c'est le lancement des financements pour la commune de Diarère. Partenariat FONGIP UNICEF pour un montant de 70 millions, destiné aux femmes, aux jeunes, aux tailleurs, aux éleveurs, aux acteurs du secteur horticole, mais aussi à toutes les couches de la commune de Diarère qui évoluent dans le secteur formel comme informel. Le président de la République nous a instruit de travailler dans le cadre du programme d'urgence pour l'insertion des jeunes et l'emploi à accélérer les choses pour que nous puissions ensemble impacter positivement nos communautés. C'est extrêmement important. Aujourd'hui, la commune de Diarère, c'est une commune qui majoritairement évolue dans le secteur de l'agriculture et de l'élevage. Et c'est la raison pour laquelle nous avons identifié toutes les couches qui sont dans ces secteurs-là pour venir assister à cette cérémonie, partager les informations. Les animations économiques ont été faites par les équipes du FONGIP. Et je pense que le message a été bien perçu. Raison pour laquelle je remercie encore une fois UNICEF, le ministre Madick Ndiaye qui vient de quitter ici, le ministre Matarba, tout le monde. Aujourd'hui, nous avons compris le message du président de la République. Il faut encore nous mobiliser davantage pour soutenir les populations qui sont dans des conditions très précaires dans certaines zones. Et aujourd'hui, il faut aussi développer l'équité. L'équité, c'est quoi? Ce n'est pas uniquement les riches qui vont continuer à être riches en ayant accès aux banques. Nous avons aussi un autre secteur, une autre couche de la société qui est là, qui doit avoir accès au crédit à travers les mutuelles, parce qu'effectivement, c'est des besoins qui correspondent aux réalités socio-économiques des zones. Et ce message, le FONGIP l'a compris, les équipes l'ont compris. Nous sommes dans la relance économique. Nous avons un plan d'action avec le secteur privé national, avec les banques. Mais en même temps, nous avons un autre plan d'action pour soutenir le secteur informel et les communes rurales à travers le Fogaville. Je voudrais encore une fois remercier toute la population, remercier les artistes, remercier la presse qui est là, remercier également la jeunesse de la commune de Diarère, remercier les femmes de la commune de Diarère, remercier le 3e âge, tous les chefs de village qui sont ici présents. Et je vous dis encore une fois, d'ici 6 mois, nous allons faire peut-être l'évaluation ou même 4 mois de ces financements. Parce qu'il est important de faire le suivi-évaluation pour regarder quel a été le résultat, quel a été l'impact réel de ces 70 millions dans la commune de Diarère. Je sais que c'est des femmes très braves, c'est des battantes, c'est des jeunes aussi qui sont très braves, qui sont ici tout le temps, qui sont dans les champs, qui sont dans les jardins de maraîchage, mais qui sont surtout ici avec leurs clando ou les Jakarta un peu partout pour
accompagner leurs familles, pour soutenir leurs parents, mais pour participer au développement de cette commune. Je voudrais vous dire, M. Tchongan, toute la disponibilité du FONGIP. Nous allons accompagner l'UNICEF partout à travers le Pogaville, ainsi que les autres mutuelles également qui seront intéressés par ce programme-là. Donc je vous remercie. maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp tur bi ñu fi nekk ñëpp su ma sañoon ku ci nekk. Thérèse Faye Diouf doon àddu ci micro sunu naataango Alioune Ba ñu koy sant ko gërëm bu Dakar Actu. Ba léegi dañuy àddu ci beneen mbir muy bis bi ñu jagleel ci àddina si wërngal kàpp li nga xamante ni moom mooy bisu métrologie ñu bëri nag xamuñu ko fii ci réew Sénégal tax na nag ñu doon ko màggal ministère bi nga xam ne nag moo yore wàllu njënd mi ak jaay mi moom moo yor mbir moom le tax na sax profité na ci jël benn camion jox ko ñi nga xamante ni ñoom ñooy yëngatu ci fànn boobule ci teewaayu ay directeur am waaye itam ñi nga xamante ni ñoom lay liggéeyal di ay universitaires ak ay étudiants dañuy déglu rek ki nga xam ci moom mooy Gorgui Fall yore kopparu association sénégalaise métrologie ci Sénégal ci micro Arona Niang. tey dañ doon màggal li ñuy wax journée mondiale de la métrologie bés la boo xam ne le 20 mai at bu jot parce que man depuis 2005 j'assiste aux éditions depuis 2005 kon yàgg na métrologie nag buñ koy wax mbirum natt la ak nattukaay li ñuy natte ak bu ñu nattee lan lay joxe buñ bëggee xam sa poids kilo lañ koy wax 100 kilos 200 kilos 150 kilos 25 kilos 30 kilos buñ bëggee xaw sam njoolaay dañ la naan 1 mètre 50 la ak 2 mètres nangam buñ bëggee xam sa tension ndax yéeg naa wàccul das koy natt bu ñu bëggee xam sa tàngaay yaram ba xam fièvre tàngoor yaram ëpp na wala déet dañ koy natt kon yooyu yëpp muy xam-xam bi nga xam ne mbirum natt la ak jumtuwaay ya ca jëm moom la métrologie di lijjanti ci wolof nag ni ma ko mën a tuddee laal mooy mbirum natt ak nattu ko ak nattukaay métrologie nag dafa am xam-xamam ci boppam mooy métrologie scientifique yow ci université yi lañ koy jàngale am métrologie bi defar mooy industriel parce que balance nit a koy defar ay machine a koy defar loolu mooy métrologie industrielle thermomètre yi métrologie des koy defar am métrologie légale nag ay mbirum yoon la ak tëralin yoo xam ne état bu nekk état du Sénégal jël na ay matuwaay pour nattukaay yi nii la war a mel wala ku def lii nattukaay ba baaxut dinañ la teg ci yoon itam pour wan la nattukaay bu baax fu ñu koy jëlee ak naka nga ko war a toppatoo ak at bu jot la ca war ndaxte natt lu am solo la ci doomu aadama ci dunduk doomu aadama kon natt lu ñu war di sàmm la di ko bàyyi xel bu baax di natt yu baax balaa ngaa natt bu baax da ngay jumtuwaay ba ngay wax ba ngay am dafa war a baax jumtuwaay boobu du yow yaay wax ne baax na division de la métrologie bu direction du commerce intérieur mooy toppatoo wàllu métrologie légale ci Sénégal wax dëgg yàlla ñu jàmbaare lañu. ñu ngi la ko doon junj wax ne Gorgui Fall mi yore association mi yore kopparu association sénégalaise métrologie Sénégal ginnaaw moom nag étudiants yi itam ñoom ci seen wàll bopp bokk nañ ci kuréel googule ku ci mel ni madame Mame Ndiémé Camara moom kàddu yi la yëkkati ñu teewlu ko. tey nag dama teewoon ci journée mondiale de la métrologie et que journée bi moom macha allah parce que man en tant que étudiante nu ma nekkee étudiante jàng naa ci lu bari et seen thème bi tey intéressant na woon trop am na solo. ndax tey thème bi mi ngi doon wax ci métrologie ci wàllum santé métrologie dafa am solo ci wàllum santé parce que médecins yi suñu juumee ci seen mesures yi rek mën na indi ay jafe-jafe ci seen diagnostic ci seen garab yu ñu war a bind patients yi et mën na am jàllankoor ci seen wér-gu-yaram te tamit maa ngi woo jeunes Sénégal yépp ñu intéressé wu ci métrologie ndaxte mën na leen jëriñ ëllëg te mën na leen jëriñ aussi seen formation bu ñu war a def wala seen
liggéeyukaay lu am solo lu am njëriñ la daal jërëjëf. lan nga wax xale yi sénégalais yi. waaw xale yi Sénégal yi maa leen di wax ñu gën gëstu ci météorologie ñu xam lan mooy météorologie ñu xam lan mooy njëriñu météorologie et que di leen mën njëriñ daal ëllëg incha allah. Mame Ndiémé Camara mbokk yi nes gis ñëw ak yéen ci xibaaru bitim réew. Mohamed Ndour Jamil nuyu nañ la loo ñu andil xibaaru bitim réew. Issa Dior ñu ngi lay fay xibaaru biti réew yi dañ koy dooree rek ca Gabon banque bi di BNP Paribas nekk banque bi nga xam ne nag moo gën a màgg ca France ak Europe moom nag ñu daal di koy càmbar li ko dalee fukki fan ak benn ci weeru mai bu ñu nekk nii ci li jëm nag ci mbirum moomeel bu setul xibaar yooyu nag ñu fay jëlee dina doon loo xam ne rek dina yokku xar mi karaw ci l'enquête bi nga xam ni tàmbali nañ ko te mu am fukki at ak benn ci moomeelu France te ñu joxoon ko kii nga xam ne moo ne woon président bu Gabon di Omar Bongo ci atum 1990 yi ñu dem ca Zimbabwe kii di Grace Mugabe nekkoon soxna njiitu réew Zimbabwe di Robert Mugabe moom nag ab tribunalu aada moo ko daal di daan mu dara joxe rek lu toll ci juróomi nag ak ñaari béy li ko waral nag mooy ne nu mu robe ki nga xam ne mooy jëkkëram méngoowul ak seeni aada loolu nag ñu ngi ko xamle démb si ngoon ñu wéyal dem ca Éthiopie ñoom nag seen élection ya dina doon rek ñaar fukki fan ak benn ci weerum juin bi di ñëw ginnaaw ñaari yoon ñi nga xam ne nag dàq nañ ko loolu nag joxoon dëgg ki nga xam ne mooy seen premier ministre di Abiy Ahmed ndax Éthiopie nag xam ngeen ne gox gi di Tigré ay cong ñoo fa daal di am ak ay yëngu-yëngu jëm rek ci mbirum politique bi ak wàllum xeet te suñu xoolee itam mooy ñaareelu dëkk bi nga xam ni moo ëpp nit ci biir Afrique lii di coronavirus bi itam bokk na ci li taxoon rek ñuy dàq élection yooyu xibaaru biti réew yi dañ koy jeexale rek fale ca Libye ñi nga xam ne nag dañ doon jéem a dem ca biti réew foofu ca Europe da mujj ñu yegg dañoo mujj a des rek fa nga xam ne nag mooy Tripoli di fa daan seen doole donte sax la nga xam ne ñu ngi ko cay am ni peyoor néew na lool ñoom nag ñu ngi koy ñaawlu di ko naqarlu bu baax mu nekkoon li nga xam ne moom lañ leen indiloon ci xibaaru biti réew yi Issa Dior. Mohamed Jamil sant nañ la gërëm nañ la nes ki su ñëw ak yéen ci xibaaru tàggat yaram. tàggat yaram dañ koy door ci championnat judoka bi nga xamante ni ñu ngi am 42e championnat d'Afrique mu mel ni nag Lions yi seenu gaynde yi daal ni ñu duggee bi yoon baaxul mu mel ni nag xalaat nañ ni xëy na ci biir championnat bi danañu dellu siwaat rattrapé wu ñu wax ci coupe ligue wax ne jàmbaar dootu ci bokkati éliminé nañ ko waa jamono bu Fatick nag ñoo ko éliminé ci 8e de finale yi mu mel ni kon mbir yi naru la yomb ndax ay équipe yu xarañ rek ñoom ñoo fas yéene seq li nga xam ne moo des ci compétition bi ñu wax ne nag ki nga xam ne nekkoon na gardien de but bu Jeanne d'Arc moom ci wàllu boppam atum 2009 bi BTC moom nee na dina def kem kàttanam ba gagné tournoi beach soccer bi nga xam ne ñu ngi koy amal ca Saly Portugal ren ji lay doon ngir mën a fàtte daan gi nga xam ne daanoon nañ leen ko ci atum 2009 mbokk yi loolu moo nekkoon seen i xibaar yi sax buur na. ñu sant leen gërëm leen ci àddu bi ñu doon àddu ngeen di teewlu gërëm Mohamed Ndour Jamil ci wàllu réalisation bi maanaam togg gi ak xarala gi sant leen yéen itam mbokk yi ci àddu bi ñu doon àddu ngeen di teewlu di leen ñaanal juma mubarak di wax ne ne si incha allah rabbi oustaz Moustapha Ndiaye ak imam Mouhamadou Lamine Diène danañ fi ñëw ci seen émission tafsir suñu paree ki nga xam ne moom mooy oustaz Diallo moom moo fas yéene ñëw di leen ñaanal kenn lu jàmm di ko sàkku ci yéen asalaamaaleykum